أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo bàyyi xel seen site bi di Wilaya TV ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen jaajëfal bu baax di toog ak suñu jëwriñ ju mag ci ñu wax Serigne Dame Tall ñu fas yéene seq ak moom ay laaj ak i tontu ci lu jëm ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu seq mooy fédération des groupements religieux bu ko defee dañuy bañ a guddal rek jox Serigne Dame Tall mu nuyoo day ñu doog a dugg ci waxtaan wi. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim wa sallallaahu alaa sayyidinaa wa mawlaanaa Muhammad wa alaa aalihi wa sahbihi wa sallama tasliiman sant yàlla di junni ci yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam di sant sama yaari waajur di sant sama wasila muy sëñ Dame Madlo Mbéri muy photo bii ma yore sëñ Cheikh Gueye loolu nga may laaj bari na ci loo xam ne teewe naa ko muy carte bii ma la woon moom la sëñ bi njëkk a santaane ñu dagg ko booba 20 dërëm lay jar yooyu jamono nag mu ngi nu fekk ci dëkk bu ñu naan Taaleen muy carte bii yooyu jamono ku ñu wax sëñ Kàbb Siise yooyu jamono moo jiite section Sagata fekk nag li yaal nañ ko awaa lii di ñëw waaye ba mu koy jaay ci section Sagata it ñu bari xamuñu woon jublu bi boobu bii boo ko gisee bii nga gis nii ku ko masaan wecciku da ngay dem boo ay peri xat lañ koy fab di roof jëm ji nga gis fekkee na ci lu bari ndax boo demee Sagata boo demee la génn dëkk bi kër sëñ Cheikh Mbacke gaa ngi foofu am nay jamono buñ ciy liggéey sëñ Bay Faalo ak sëñ Kàbb Siise ak waa Tun fépp fi lañ ne foofu lañ njëkk dégg ndigal li muy carte bi ñu ci dox ndànk-ndànk waaye taxul ñu am ceeg yow bi yàlla dogalee mënuma jàpp date bi xam naa ay 66 65 daal la yàlla dogal nag maamu diir ma dem Taïf mais demee Taïf sun borom dogal ñu gën a yeewu Cheikh Diop Taïf moom ngay dégg baayam moo ma teete ci wàllu daayira ñu di ci dox yooyu jamono nag lam lu daan wax moo góor gi wax sëñ bi wax Baye sëñ Siriya Mbacke moo ñoo jiite woon rek ak ku ñuy wax Aliou Diaw yooyu jamono nag Baye sëñ jiite moo daan yor kàddu gi ci wàllu élimaan yi waaye yooyu jamono dafa wax ne sëñ bi de bi mu nu woo njaareem li mu nu laaj bi fi Cheikh Modou Moustapha jógee ak léegi ñaata at la xam nañ ko waaye kilifa duñ ko jëlee ko Mbàkke ba nga baaxee nag mu ne 20 at la mu daal di wax ne booba ak léegi xamu leen saak jublu booba dama àggale liggéey Cheikh Modou Moustapha tey jii nag dama leen di indil gan goo xam ne dana fi yàgg lool gu ma tax xam la te jàpp ko ndax dafay fekk yar mu dikk ñetteel leen dafay dikk fekk fi addiya sëñ Tuubaa sos ko fi mu dikk fekk fi tool àllarba sëñ Modou Moustapha sos ko moo dikk indi yetteel yi ma xool nag yoon wi gën a gàtt gën a gaaw may indi ko muy daayira mi ndax jublu bi mooy addiya mi sëñ Tuubaa mboot mi ngi ko jëlee ci mboot ma nga xam ne yonent sallallahu alayhi wa sallam ci doon xeexe islam ba mu taxaw bi mu fi jógee Cheikh Modou Moustapha taxaw mu andi tool àllarba bi fii ne bi njëkk a béy muy junni bëri ko mi ngi fii ci sama gannaaw ci forage beñ bii sëñ Madi Basi la jiite ko bi mu fi jógee nag ma indi daayira mi nag mën naa xam gan la boo xam ne mën naa gunge muy carte bi mer boobu moo njëkk mu daal di wax ne dañoo bokkut aw doxin damaa gis mu gën a gàtt gën cee gaaw gën a yóbbu nit ki suñu borom moo tax mu indi ko ñaar yëpp ak moom dañuy àndi dox waaye wii laa gën a gis mu gën cee gàtt gën cee gaaw daan na nag lu mat a gunge la bu yomal xiyaam nag képp koo xam ne nii war na cee bokk ci waxoo ko ëllëg si biir dana la téye na tax nga wax ma ko daan ne sun borom baaxee na sëñ Cheikh àgg na ci ne
bu yamal xiyaamee bu ma jàppee sa loxob doom bi ne ko na dem réunion bu demee wàcc na bu demul wàcc nga waaye nag nee na mandarga moom bu ko yàlla dogalee bu yamal xiyaamee fii nga xam jàpp wurus lay dekkee sëñ Cheikh nag yu bari umpale na ko damay wax ci wax naan sëñ Mbàkke laa bëgg waaye sëñ Cheikh rek laa gëm ndax sëñ Cheikh bépp jullit waxuma benn tariix war ngaa jox jukkal sëñ Cheikh ba ci ay doom yi fi nekk setam ndax sëñ bu ne ciy jafandu boo gisee nag mu indi photo bii bi ñu demee Taïf ñeenti at avant feebar bi taxaw daa woon mbooloo mépp woolu dongo yi ñëpp ba ñëw ci ndaam googi nga xam ne fi la sosoo moom mi ndaam ngor yi sosoo waaye bi ñu sañcee Taïf la ko sax moom lu tawaana ko loo bëgg ma defal ko mu ne ko foo ma jékko wax ko yetu ma ko foo ma jékkoo mu daal di koy joxoñ na ko daan ma ab kilomètre boo demee penc jumaay Taïf ji ak jàkkay daam un kilomètre bu tegul dara la wax ko yettu yoon nga ko waa baax na booba nag lam xamal sama baay ñoom mooy ndigal li ngi ñëw ci kanam wax na ko ba mu ñeenteet boo gisee màggal gi ñu mujj def Dakar ñu joxoon ko fa Abraya mooy da koo wax te taxawagut mu ne bu boobaa sama taalibe sama doom saa soxna ku ci doxut du too doom doo soxna doo yitub taalibe loolu lan daal di wax yëf yay dox di dox àgg na ci sax sëñ si dee ne nee na daayira bii de la koy doxal ca kanam la ndax ñii nga xam ne yéen a ko jiite du ngeen ko mën a doxal waaye danaa sos loo xam ne ña koy yor foofu la ñu bàyyi mooy muy école yi mu taxawal ca yooyu jamono lii boo ko joxee sama baay mënu ko utiliser école yooyu nag tàmbalee Taïf Touba Diourbel ba ngay dem Ngaye Mékhé te mu daal taxaw bi ci xale ju dee ñu am ab diir bu néew ñu daal di sëñ Mbàkke na ko xalaatal ma ci xale yi mu doog a taxawal wilaya bii taxaw xam ne wilaya bu ma juumut mi ngi ci fanweer ak ñeent waaye fédération bi moom romb na foofu waaye nag ñëpp wilaya leen xam booba keroog lan sëñ Abdou Fatah tànnil déguisement bi ne déguisement bi xam ngeen li ma si jubloo ñu ne ko déet ma asamaan su nawet mu daal ne bu nawetee asamaan si day bula lii mooy xiin wu ñuul bi fonk leen ko dana metti nag lool waaye nag lépp lu baax mënut a taxaw te méttiwut tàmbalee ko ca ngeen gi mbir nii ba di kii sëñ Tuuba fi mu jaar ci géej gi yëpp noonu daal lan ko taxawale mu am ci ay jafe-jafe lool waaye nag daanan woo ci saalam boobu tey din tëj booba wilaaya fukki quartier la ak juróom waaye nag quartier boobu daana boobu mën na ñetti téeméer nii foofu la tàmbalee yëf yi dox kon naa taxaw foofu ba nga laajoon beneen laaj ma continuer. jërëjëf Serigne Ndam Tall mu mel ne tabarakallah waxtaan wi am na solo lool te leeral na lu bëree bëri loo xam ne ci ndorteel liggéey bi ak fi mu jaar ak mag ñi nga xam ne itam ñoo sanc liggéey bi ànd ko Serigne Cheikh jàppale ko ci ba mu taxaw wax na itam li nga xam ne moom lañ njëkk indi muy ab mandarga muy aw carte boo xam ne day identifier mbooloo pour ñu mën a xam ne kenn ku nekk ci li nga bokk loolu it indi na ci waaye ci carte woowu itam solo si liñ ci bëggoon a xam mooy booba jamono ak tey ndax njëg gi wuute na ci niñ koy wecc ko ci jamono ji ñu toll. waaw loolu de mën na maa wax li ko waral yooyu jamono ab dongo ab daara la comme ñi waaye booba bu ma jaayee ñaari kilo gerte muy juróom benni dërëm danaa ci am kees guñ naan keesu miskit ma walaay ñaax lañ koy wax boobu ñuy bëri maag sëñ bi rek noo fi judd ñetti dërëm potu meew boobu moom lay jar bu dee tàngal ji ñu daan ko wax ci wax wolof lok sa mbedd boo amee dërëm fukki tàngal lay am bu dee miskit fanweeri ki loolu nag boo ma ndaxee loolu tey ji dañ la indi ba ci ñaar fukk yooyu dañoo dem def ko ñaar fukk amul diir jàpp ma congrès ba carte yi congrès yëpp sax mu ngi fii sama néeg bi waaye foofu lañ xalaat daan ne la ñaar fukk daan jar daal mënatu koo jar kon nañ ko yóbbu téeméer loolu moo waral téeméer bi ñu di ci dox ba jamono soppi ko yu bari nag jànkoon nañ ko ndax dëkk bu ne sëñ Mbàkke daf daan wax ne sama taxawaay moog seen taxawaayam fu ma war a dem te dem bu ngeen fa demee yéen a fay sama représentant ba fu bari dem fi Touba Ndiara Ndiaye dem fi gàddu yel dem fi jéemul fu ne rek fu kii fa am foo xam ne rek samp na fa jëwriñ bu wooteeg màggal ñaare nun noo fay dem
ci jamono Kamal Fall ngi fi gaa yu bari nga xam ne tëdd nañ tey ñi ma ci classé doon yaakaar naa ne gën gaa bari ci ñi ciy dox ñaar laa ci xam muy Mbaye Thiam Basirou Ñaan Pape Souleymane Ndiaye noonu daal lañ ko daan doxalee fu ne nag dem nañ fa ba ci at moo xam ne nii mu tase 24 décembre sëñ Mbàkke xalaat ne bu nu bàyyee daan nekk ci neexul yàlla mu daan wax ne fekk 24 dañ ko organiser fii ba 31 bis bu ne àggum jaam bis bu ne 31 mu daan luyel benn saxaar boo daal dafa jënd bee yëpp ba mu àgg mu daal koy jox Kamal mu yore ko xam ne gaal bu nu àgg day kii bi dikkee contrôle bi dikkee day yëkkati na ko bolop bii leen jënd nga xam ne Taif ci lañ dugg saxaar googu Touba Mbacké Diourbel ba ma ngay dem Thiès secteur dañ leen jox oto keroog noo ngi del ci kër gu mag keroog bi na wàccee gaar bu mag teel nañ faa wàcc waaye takkusaan dañ àgg Colobane nga xam ne teg naa ci saabat ay tubaab yoo xam ne bi ñu leen rombee dañoo wàcc di muuru keroog Baye Fall bii nga dégg ak ma xureja Baye Fall chauffeur taxi la woon dafa mujj wàcc oto bi gaare ko tëj ko ànd ak ñun di sikkar fan ma saa dem daal nii leen daan doxale déggoo nekk benn ndax comme ni ko sëñ waxee daa koy wax wolof nañu bari jànguñu arab daayira bi dañ na day indi màggalu sëñ Cheikh bu ñu indi màggalu Daaru Xudoos muy indi daayira Daaru Xudoos fekk na daayira Daaru Xudoos sëñ bi dafa wax ne àndoon nekk benn jàpp li mandal gi li muy bañ mooy ab chrétien rek waaye ku dib jullee rek mën nga cee bokk ndax boo xoolee bureau fédéral bi fii ne nii kër sëñ Tuubaa yëpp a ngi ci waaye altine bi ne fi sa kanam ab tijaan ñëw na bokk fi daayira bi àndandoo nekk benn nii la daayira bi taxe bari na ñoo xam ne bokkuñ si waaye dañoo ne siyaag yi day laaj ndaam taal laaj sàmba ñu dajale yët sëñ ba ku fi nekkal sëñ Mor Moussa la ku fi nekkal sëñ sa déedéet dafay nekk dimbalante te ngir yàlla tax nii la daayira bi dox damaa jógee Dakar am fi ab semaine sëñ Mbàkke Cissé doomi sëñ Cheikh Cissé mi nekkoon jawri sëñ Mbàkke ak Cheikh Lo doomi Alaaj Njaxaloo mi doom ji gaañu barki démb ñu ne ma dañuy former bureau wilaya fii ci Nassau ñu wale ñetti téeméeri toog na diju na ak seetaankat yi keroog laa njëkk a gis Kamal Fall ak Bass Ñaan mii tey léegi biñ ne ana ko bëgg organisation ki ko waroon daal di yóbbu tàllal Moustapha Ñaan dem si yàlla tàllal ma ragal nit ñi ndax booba ñetti téeméer ak ñiy seetaan kenn xaw ma fi may ñaari nit booba reculé naa sëñ si daa daw jéggat di jéggat ba fekk mi yëkkat saa loxo sëñ si Ñaan bàyyi suñ président bii tey daana waaw kii wateeg ñii dikk fi tey di leen wat nii fu mu jóge ma ne ko Taïf laa jóge fédération bi daal yëkkati carte bi boobu laa yëkkati boobu mat na sax na ko ku fi nekk koo xam ne rek fekke woo fédération bi fekke naa ko Taïf nag laa dëkk xam naa fa lu bari yàgg naa fa mu daan ne gone yi watee leen kii keroog ñetti téeméer nit ñi xam ne ren wala takk naa ne am naa ci ñaar téeméer nit ak juróom-ñaar fukk keroog bi njëkkee yor micro di wax ndax sag boobu ñu sagal micro daa daanu ñu far ko joxal ma daan ne giñ naa ci jëm ji mi sëñ Ndamba Lo Mbéri mii danaa fi def loo xam ne poste bi ku ko yore duutoo ko yore def fi dama fi def yor naa ko juróom-ñetti at yu mag yu mat sëkk yoo xam ne nii benn alamaan la am muy ñàkk a tardé boobu matériel yi ñu am amuñu ko dañu daan luyee ji sàmm say ci laa jàng rajo man ko danaa sarit boobu bëri wati laaj danaa wër tàmbale station Darou Khoudoss ba Aliya ku bokk na suñu baa nga bëgg ci moom am nañ réunion kër sàngam muy taw buy naaj lu yàgg na nga di famal ci loolu laa nekk sama benn nijaay ab chef de quartier la woon dégg saa bi yëngu-yëngu mu woo ma may ma kër na ma nag xaw maa sobental daayira bi maanaam ges ma ne ko sama nijaay mën a Mbàkke ma ne ko giñ naa ci jëmi sañ ci Mbàkke na bëggatuma nag kër gi lépp lu ma yàqal ndigal sañ ci yàlla gedd naa ko bëgguma ko daal di gedd kër ga comparé ko léegi nag kër Tuuba ko ñu ko may daayira bi tax nga bàyyi ko ngëm-ngëm rek la koy tax a def kër gi man kon maa ngi ci digg dëkk bi kër Sëñ Ñaan Jóob soriwut ak tëri bi fi ñu koy def tey noonu demee na daayira bi nag boo gisee ma volontaire ci kii ak sama way jur wu jigéen sama way jur wu jigéen gis na àjjanaam te faatuwul
damaa tëdd benn guddi ma daa dem fagu ko mu ne ma kooku ndax mën a ma ñëw ma dikk mën a tase woon ñett ma ne ko déedéet ma ne damaa wéré ma ne ko sant si day daa ragal rek mu ne tase woon ñett ma ne ko déedéet mu ne ma tase woon sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ma ne ko déedéet mu ne ma ak sëñ Dame Lo Mbiri mi ak bàyyi sëñ Lo dëgmal mi ko wutu woon ma ne ko déedéet mu ne ma nañ ma sa carte bi de moo la tey dem àjjana daa ne ma daa nekk tuuti mais dañoo am lu ne ñu muri sama kanam bi ma jàng ñu ma sa kër ko àjjana ngi carte wel ko tey dem sama ndey daay dem àjjana naan may digal nag yett ma ne ko lu jafe la mu ne ma bu ma yóbbu docteur bu ma faatoo bu ma kenn daal tawaandam dikut nañ ma julee jàkkay Daaru Xudoos ma ne ko sama ndigal mu jëngoo ak yow waaye dinaa ko def nii daal dañu ko def nga xam ne février bi njariñ li ci nekk mu ne su ko misaal nit waaye sama taaw ba ci sam caat wilaaya taxaw na ci taxawaay boo xam ne nii sama doomi ndey du ko man sama doomi baay du ko man sama xarit miir bi mooy seere ak kër gee kii xam na ci dara am na ci loo xam ne du ma ci dugg taxaw nañ ci taxawaay boobu boo jëloon masoob jàmbur def ko ndax keroog ba ñu may àggale tabax bee dañoo indi seen dépasse xamoo ko di maso xamoo ko di manee ban ñëpp dina ànd liggéey indi seen dépasse togg ko miir bi nii la demee taxawaay boobu dama naan leen gone yi wilaaya de képp ko ci bokk ku ñu assurance nga waaye nag na nga jub ndax boo feebaree ñu faj la boo amee xew ñu taxaw lépp looy def leer na kii sama biir bi opéré si na ko ñetti at toll na ci keroog bi ñu ma defee kii mais di koy jokkoo gars yi dañ ñu ne 1,7 million dañ ne ma continuer des na ko def saa askan kenn du ko ci def mais di koy suñu doom yàlla doon seet sama denti ma romb juróom benn fukki at ñu ne ma ordonnance la muy 40 000 sama benn rek ne mën naa ko ma dina jégal ndax yéen soxla dina dikk waaye taxawaay boobu bu ma gisee képp koo xam ne ab jullit nga toll ci bëgg a bokk ci day bokk ci daayira bokkoo ci dama lay yedd ndax loolu ma wax taalib Daaru Salaam a ngi ci bopp guy mbind a ngi ci bopp daaru mel fu ne ngi ci Tijaan a ngi ci xarit laay ngi ci waaye dañ àndandoo jàppoo ngir bu ñaawteef yi nga gis yëpp da sëñ Cheikh doon santaane bu fekkoon def nañ ko yii doom Cheikh Tidiane wax na ko sëñ Cheikh noppil wax ji bari na waaye da ngay wax ci ay armeel doo wax ba kenn tontu la kii du koy waxante saa yoo faatoo boo ci bokkee dox ko na war saa yoo faat ma jàpp sa loxo bii jébbal la Cheikh Mor Moussa mu jébbal la sëñ Touba jébbal la yentu salaatam mu jébbal la suñu borom mu ne xanaa boobu danaa wàcc dañoo umpale sëñ Cheikh waaye bu ma nettalee tuuti ay jaar-jaar ngone mu ndaw gi sax xam ko màggal gi nga xam ne mooy sembalu murit bu doon ay pexeem dus ko organisé booba comme mbedd Madiyaana yi ak saam gi ma ne mbedd di mbedd nangam loolu la woon mu daal di koy ne da koy yàkkale dégg naa ci Mbay Njaay ma xam ne joxe sëñ Dame Lo Mbere joxoon na ko am na ñoo xam ne demoon nañ ba di ko wax joo xam ne àgg na ci moom mu ne bépp taalibe boo xam ne fexe nga jot ma sañ-sañ bi am ci Tuuba bu ma ko waxee sab sëñ dina mere waaye yàq te defoo fu gën waaye bu ma ko yàqee naa fi def loo xam ne moo ko gën ku ne nag gis na fàtte natt ba tàmbale ca jumaa ja ba fi mu yem ak li mu nattut dañu wutee nam waxee woon bu ñu ko defee woon tey dafa xon ne buntu kër sëñ Tuuba bu ne mbaa koy rakam te jege jumaa ji kay xalifa ba nañ ko bàyyee bu ñu ko bàyyee mu nett yóbbaat ko feneen bu ko defee ëllëg si biir ñun waa kër sëñ Tuuba yi ne ci biir corniche bu ñu ko defut ëllëg si biir taalibe yi dëkk suñu digg ak jumaa ji ñu dëkk fa nga xam ne boo demee foofu ci fiti fale noonu la ko defoon ba mu àgg sañ si wala di nangu gis nga pencam ma Daaru Minam sëñ Mahamadan ñi des lépp ci biir foofa lañ daal di ne nga xam ne léegi tey ji boo demee tey ji Daaru Xudoos mbaa Tuubaa parce que xam ne ñooy capital bi ab taalibe yi dikk jege jumaa ji sëtu sëñ Tuubaa nekk ca gannaawam di ma ne sa gannaaw lépp jàkk ji am na sëtu sëñ Tuubaa yi ne fi maa ngi ko gën a jege loolu leen sëñ Cheikh doon bañal ba tax bi mu nattee Daaru Xudoos féetee woo ko kenn ku ne mu nattal la ba natt tookër bii réservé yooyu yëpp ay xalaatam réservé yi dafa ne bu ko kenn daal yette ko tax a jóg école daara ak lu demee ne moom ay hôpital
hôpitalu Jéemul bii nga gis Gédé ko gañe woon amut fu ñu ko def sëñ Abdou Fatah bëggoon naa joxe ba ñu xool ko xaju fi ñun di fii ñu ko def Jéemul gii pàkk sëñ Cheikh Mbacke Madina benn taalim joxe ñaari kii kon lam doon bëggoon ak lam doon bañ dikk na léegi mu daane nan nekk benn ba ci penc assemblée nationale mi xanaa am na yu ñu doon doxal te yëpp sëñ Cheikh bayu ci lenn lu ci ne indi na ko foofu daal waaye ndaw ñi daal maa ngi leen soññ mbooloo mu tal nii képp buñ ci tànnee kenn na ko yaanu doy ci bépp commission muy juróom-ñetti nit yi juróom-ñetti nit ñooy jiite toftali doog ca topp ñu ne la ndax soxla mbooloo mépp ànd ak doy nganu ci ngalawaay fukki weer yi ak yaar fexeel bay ko sol ba mu àgg mu tàmbalee ci daayira bi section bi fédération bi kuñ ci jox ndam ak tànk war nga ko sàmm daayira bi fukki weer ak yaareem section bi topp ci fédération bi ñeenteel waaye ku ñu ci fal ngalawaay ndax mën naa ne kenn maguma ci boo ci bëggee génnee mu ci dox dëgg-dëgg am juróom-ñaar fukki ak ñett boo ci bëggee fukk du yomb te maa ngi sama juróom-ñaar fukki at ak ñett ak lu topp sama nijaay ji nga xam aar bi keroog maa nga ci dëkkam baamaa na ko yaa ngi si juróom-ñaar fukki at ak ñett yu topp yeer waaye loolu daal la leen digal. jëf Serigne Dame Tall kon ñu ngi sant bu baax di la gërëm ci jataay bi di jégalu itam ci temps bu bëri bi nga xam ne moom lañ jël waaye lépp rek ngir doon ay ndaw yoo xam ne bëgg a xamit démb ngir ñun ñu nekk tey ñu xam fu ñu teg suñu tànk jëmale ëllëg bu ko defee kon sëñ Dame dañ lay bàyyee kaddu gi rek nga def ay kaddu tàggutoo. sëñ Cheikh Gueye ginnaaw bi ma sante samay kilifa yëpp di leen sant ndax xeebu naa ci déplacement bi nga xam ne yéen ñett ñuy teew mi ngi mel ne section bee teew ndax baatu section bi ngeen fi indi muy Touba gépp bu ma ko dee nag maa ngi sant ñëpp góor jigéen maa ngi la yitte yi rek moo bari goo xam ne nii na kon ñuy dikk dana gën a am solo kii mag la ci man di doomi bàjjen ci man baa ko waxee dana ñëw jëmm ji doo si mooy sëñ Matar Tall moom ngeen fi ñëwoon màggalu sëñ fi ngeen fi ñëwoon waaye ay yitteem ak i tag-tagam rek moo tax na ne man fas naa fa teew ginnaaw ajuma la waaye sant naa dëkk bi yaatal nañ ma maa ngi leen di gërëm di leen sant di leen jaajëfal wasalaam. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi ajmain asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di rafetlu tànk yi nga xam ne moo leen yëkkati ba ngeen ñëw fii lépp di dugg ci cadre innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum ak wa taawanu ala albirri wa taqwa wala taawanu ala lismi wal udwan noonu ko sëñ Cheikh Mbacke fande woon muy daayira boo xamante ne wutulu ko woon aw askan wala aw xeet waaye képp ku dib jullit rek te topp sallallahu alayhi wa sallam mën ngaa dugg ci biir ànd ak ñoom liggéey bi suñu wayjur bi ngeen fi fekk si woon nag doon ci jàmbaar loolu wax dëgg yàlla bañ ko xamee ba léegi ab yëngoom ci lañ ko xam muy koo xam ne royukaay la ci liggéey bi yàlla na ko suñ borom gën a yokk fan wu gudd ak wér te mottali ay yéeneem ñun nag daf ñoo féete fu baree bari ndax moo ñu jëkk fii ci dëkk bi ñu nekk biñ ñëwee it mën nañ ne moo ñu dalal ndax daara ji ñu fi yor biñ demee ba war koo ubbi yàlla daa dogal lépp ci loxoom la jaar ndax biñ tolloo ci ubbi ko moo wax waa koñ bi ni leen daara ji kat a ngi waaj a ubbi wut ab kaye bind ñi nga xamante ne si ñoom bëggoon a dugg ci daara ji ñëpp ba biñ ñëwee liggéey boobu lépp tegu ci loxoom yomb lool lépp luñ fi yëngu lu mën doon itam am na ci wàll goo xam ne buñ ko jaaree ci moom dana jàpp ne ndax am na bis yoo xam ne buñ koy taxawal fii moom mii lañ koy teg ci loxoom mu woo waa daayira bi ñu ñëw taxawee ko taxawaay boo xamante ne bu du woon ak ñoom danañ ci lott lool kon ñun gis nañ ci suñ bopp bu baax gis nañ liggéey bi ni mu amee solo te wutaluñ ko ki diw membre la waaye diw du membre moom foo leen soxlaa teñ mën laa jàppale te yàlla rek tax dañ ko def ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa loolu nag ñoo ngi ñaan suñu borom yàggal taxawaay bi di sant ñëpp di leen gërëm wa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo di
bàyyi xel site bi di Wilaya TV tey ñu ñëw fii ci Sam ci kër Serigne Dame Tall doon seq ak moom ay waxtaan yoo xam ne dafa jëm rek ci fédération bi ak daayira bi di Wilaya mu nekk ci section Touba ci sous section Wilaya jeune bi daayira Nasru Minallah ñu amaloon ak moom ay laaj ak tontu yoo xam ne jox nañu ay joxoñ yooyu suñ ci toppee suñ tànk rek li ñuy yenu naaw woyof toyu te duñ ci am benn jafe-jafe kon mbokk yi ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen jaajëfal ci teewaay bi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu